mbokki internet Mak TV Sénégal nuyu nañ leen danaan dal leen jàmm nag seen xibaaru tey yemook altine benn fan ci weeru février ñu fas yéene ka tàmbalee rek ak visite bi nga xamante ni kii di Guy Marius Sagna amal na ko foofee nga xamante ni mooy ca cité religieuse bu Kaolack foofee sax Guy Marius Sagna daat fay tasante ki nga xamante ni moo di xalif général boobee nga xamante ni mooy xalif bu Medina Baye moom sax daal di rafetlu teewaayu ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna ñu daal di sekk ab waxtaan noonee nag la ko ki nga xamante ni sax moo di xalif bi daal di koy décorer daal di koy jox benn grand boubou boo xamante ni sax grand boubou bu rafet la ngeen koy gis nii si image yi mu daal di koy sol waaye nag kii di activiste bi nag profité woon na si visite boobee sax daal di waxtaanee ak moom tolluwaayu réew mi ak gestion bi nga xamante ni gouvernement fi nekk moo ngi koy gestionné dëkk bi ak toj yi nga xamante ni daal gouvernement Macky Sall moo ngi koy toj cité wala sax dëkkuwaay yi nga xamante ni bëri nañ loolu fii si Sénégal mu mel ni daal Guy Marius Sagna visite boobee daal permettre na ko daal mu daal di divulguer wala sax génne xalaatam ci réew mi nga xamante ni jamono ji daanaka daal moom mu ngi jàpp ni daal foo lamb rek dafay métti ñu jóge ci loolu nag daal di wax rek ci kàddu yi nga xamante ni kii di PCA bu Sénélec bii di Khalifa Dia daal na koy addu génnee ko ndiki démb foofee nga xamante ni mooy ca Ngéwul gannaaw rek ab réunion boo nga xamante ni sax doon na ko amal ak militant am yooyee nga xamante ni ñoo nekk foofee ca Ngéwul foofee sax la ki nga xamante ni moo di Khalifa Dia moom daal di génne ay kàddu yoo nga xamante ni daanaka dafa bett ñëpp ndax moom moomee nga xamante ni jamono ji mooy directeur wala sax PCA bu Sénélec nga xamante ni sax président de la République Macky Sall moo ko fal niki fin 2019 bi foofee nag la daal di xam ne ñii ni ay militant am ni leen kat ñoom ñooñee sax Macky Sall sax da ko daal di diggoon rek daal di koy fal directeur général bu Sénélec waaye nag moom moomee li mu daal di xam ne mooy que ni dafa ne ko woon bu nekkee moom gagné na si département bu Kébémer daal da koy fal PCA wala sax directeur bu Sénélec waaye nag moom dafa daal di pointé doigt ñi nga xamante ni ñooy militant yi ndax kat da leen daal di xamal ni waaye nag yéen voté wu leen Macky Sall ndax kat Benno Bokk Yaakaar dafa daal di perte foofee nga xamante ni mooy ca Kébémer ba tax na daal Macky Sall moom da ko daal di fal rek daal di xarit bu mu doon si moom moo tax sax mu daal di koy fal li nga xamante ni moo di PCA waaye moom it nee na leen bu nekkoon fal nañ ko directeur daal dina di fexe rek ba jël ay xale yu bëree bëri yu dëkk si dëkk boobee daal leen dugal si Sénélec da dina leen fay salaire bu baax boo xamante ni sax lu mu néew na toll si 500 000 francs CFA mu nekk daal ay kàddu yoo nga xamante ni doy na waar lool ba tax na daal képp rek ko déglu daal mu ngi ñaawlu loolee nga xamante ni sax moom la kii di Khalifa Dia daal di génnee ndax moom kat li mu daal di xam ne mooy ki nga xamante ni mooy Makhtar Cissé moom moomee nag di DG bu Sénélec moom it day def loolu ndax kat moom daal nay embauché si lu tolloo ko 1300 si ay dëkkandoom ñoo xamante ni ñoo bokk benn dëkk ñoom it ak ki nga xamante ni sax mooy ki fi nekk ki nga xamante ni moom la remplacé woon si poste boobee moom it daal nay jël ay xale yu bëri daal leen fal ci poste boobee mu mel ni daal kii nga xamante ni moo di Khalifa Dia daal day wane ni rek Sénégal moom daanaka dëkkub pàccoo la ko ñii di politiciens yi daal di jàppee. keneen sax koo xamante ni ñoo ngi koy topp ci luubal alalu réew mi mu di ki nga xamante ni mooy Odiop nag moom moo xamante ni daal mooy comptable bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ca ministère de la santé et de l'action sociale moom sax mooy comptable première phase projet de renforcement bu système sanitaire bu Sénégal moom nag dañ koy daal di toppee ni dafa daal di luubal sur tolloog ak 74 millions de francs CFA moom moomee sax fonds boobee mu koy daal di détourné gannaaw rek moo xamante xaalis boobee sax ñoo ngi ko destiné woon foofee nga xamante ni ñoom ñooy waa IPRES waaye nag ak direction générale bu impôt ak domaine moom nag bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xamante ni moom lañ jot moom li mu doon def sax moo di falsifier ay chèque ak di ko jaarale si benn chauffeur loolee daal tax ba nga xamante ni moom moomee sax dafa war a jàkkaarloo ak kii nga xamante ni moo di juge bi foofee nga xamante ni mooy ci tribunal correctionnel bu Dakar. ñu desandi ba tey rek ci xibaar yi daal di àddu wax ci coowal Aminata Lo Dieng moom moomee nag nga xamante ni dee woon nañ ko fi jeudi bi rek ñu génn gannaaw ba mu génnee rek ci heure couvre-feu moom moomee sax nga xamante ni moo fi nekkoon ministre des chargés des Sénégalais de l'extérieur ci jamonoy kii di maître Abdoulaye Wade moom nag gannaaw ba mu génnee nag foofee nga xamante ni mooy ca koñam doon doxe ay soxlaam ci la ko ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi jàpp moom moomee sax gannaaw bañ leen arrêté ci la daal di xam ne ni kat moom dafa génnoon pour daal di jëndali doomam lu mu lekk gannaaw rek ba nga xamante ni doomam jooju sax dafa waroon xëy jàngi si fajar gi loolee sax taxoon bañ ko daal di jàpp moom moomee nga xamante ni moo di Aminata Lo Dieng ak ki nga xamante ni moo di raqam boobee mu àndaloon gannaaw nag bañ leen yóbbee ca commissariat ba moom sax dañ ko daal di bàyyi waaye nag sa lendemain ba la daal di xëy nag doon ñëw seet si kookee nga xamante ni moom la fa bàyyi woon noonee nag la coow daal di judd foofee nga xamante ni mooy ca commissariat ba sax mu daal fay nekk ba daal di xas ñooñee nga xamante ni ñooy force de l'ordre ba xasaale
gouvernement bu Macky Sall noonee nag lañ ko daal di téye moom it daat ko téye foofee nga xamante ni mooy ca commissariat ba mu mel ni daal cooli sax dafay gën a bëri ndax gannaaw rek violation de couvre-feu bi nga xamante ni jàppee nañ ko ak outrage à agent le moomee nga xamante ni mooy ex ministre boobee nag doo moytul dina gën a coow dina ko gën a topp ndax kat otom boobee nga xamante ni moom la yoroon dañ si daal di gis mu taf si ab laissez-passer boo nga xamante ni foofu mu ngi wane ni daal fële la ko jëlee ca palais de justice waaye nag gannaaw bañ vérifier laissez-passer boobee nag baaxul ba tax na daal moom doo moytul daal coow dina ko gën a topp moom moomee sax ci fàttali ñoo ngi ko jàpp jeudi bii rek ñu daal di génn ci ay heure couvre-feu mu mel ni daal Aminata Lô Dieng daal jamono ji dina nekk ci ay wala sax mu ngi ci guddi yu lënd yu bët setagul te coow daal mën na ko gën a topp moom sax ba tey jii sax lañ ko war a defeere foofee nga xamante ni mooy ca parquet ba. ci coowal couvre-feu boobu sax la ñuy desani ba tey daal di dem ba Yeumbeul Sud fekk fa coow lu doy waar lu nga xamante ni xew na fa ndikki démb ci guddi gannaaw rek ba nga xamante ni ab policier doon na joteeg benn jeune boo nga xamante ni mu ngi dëkk foofee ca quartier bi moom nag mu ngi cooli nag mu ngi judd gannaaw ba nga xamante ni jeune boobee di Abdoulahat Dioum nekk sax ab tailleur moom am ci lu tolloo ko 29 ans daal di génn doon sànni ay xott nen yi nga xam ne sax moom dafa xamle ni ci reeram daal la ko dafoon ba koy génn di sànni mbalit yooye noonee nag la ko policier bi daal di interpellé gannaaw coow lu sew nag si lañ daal di jotee policier bi daal di génnee paaka gannaaw mu génnee paaka nag daal ko koy bëggal dóor si la Abdoulahat moom daal di jàpp paaka bi noonee mu koy roccee nag la ko gaañ ci ñaari baaraam yooyee nga xamante ne sax daanaka da ko dagg mu mel ni daal loolee sax jur ab coow ndax kii di Abdoulahat dafa daal di yuuxu noonee la dëkkandoo yi daal di génn jàpp ki nga xamante ni moo di policier bi daal di koy dóor ba muy bëgg a dee gannaaw ko policier yi mboq mi daal di ñëw nag si lañ ko daal di rawale waaye kii di policier moom bàyyi woon na fa sax ab dàll ak li nga xamante ni mooy paaka boobee nga xamante ni moom la yoroon ak pompe à gaz ak benn bonnet bu nga xamante ni moom la soloon ca xeex boobee sax am na ñaari nit ñoo xamante ni moom daal nañ leen si jàpp waaye yeneen ñaar yoo xamante ni dañ see am ay gaañu-gaañu waaye nag mbokk yi ñi nga xamante ni ñooy Abdoulahat moom liñ daal di xam ne mooy que ne dañuy porter plainte kii nga xamante ni moo di policier boobu. bu ñu jugee ci loolu nag dañuy addu daal di wax ci leneen wax ci ndigal bu nga xamante ni daal moo jubati jugee fii si ki nga xamante ni moo di xalifa général des mourides Mountakha Mbacké Bachir moom nag li mu daal di xamle mooy que ni daal coronavirus bi daal moom mu ngi si sàqu daal ak ñi nga xamante ni ñooy julliti ñu amal ay journée de ñaan mu di daal ay journée yoo xamante daal dañ siy jàng alquran ak ay xasida moom sax mu daal di xam ne daal journée noonu nañ ko def lu tollook fukki fan ak ñaar di daal di commencé sax ndikki tey si altine bi moom Serigne Mountakha Bachir nag daal di xam ne ni kat lii di mbas mi daal ay ñaan rek mooy si mën a génnee ba tax daal mu ngi sàqu si képp koo xamante ni ab jullit la mu daal di ñaan dafa jàng alxuraan ak xasida te bu jàngee ba noppi nag daal di ñaan si li nga xamante ni mooy mbas mi di coronavirus bi mu daal di fi jógee ci fàttali rek ay bés yi ñu génn ki nga xamante ni mooy xalifa général bu Tijaani moom it digle woon na ay ñaan ak ay sarax mu mel ni daal ñi nga xamante ni ñooy homme religieux yi daal engagé wu nañ rek pour xeex ak jàppale ñi nga xamante ni ñoo di gouvernement bi ak sénégalais yi ci xeex bi nga xamante ni ñoo ngi koy xeex ci mbas mi di coronavirus. coronavirus bi la ñuy des ba tey rek ak tolluwaayam fii si Sénégal gannaaw nag 2411 tests yoo nga xamante ni daal nañ koy amal lu tollook 404 daal daal nañuy am doomu jàngoro ñu mu mel ni daal dañ si nemmeeku ak yokkute bu doy waar sax waaye nag ca 404 yooyu nag 126 yi ñoom ñoo nekk ay cas contact suivi maanaam ñooñu nga xamante ni dañoo jegandoo ak ñu amoon doomu jàngoro bi 278 nag ñoo nekk ay cas issus de la transmission communautaire maanaam ñooñu nga xam ni dañu leen ko wàll te kenn xamul ku leen ko wàll waaye nag lu tolloog 175 malade moom daan nañ leen faj ba ñu war a génn sax ndiki tey si lalu hôpital yi 54 cas grave nag jamono ji ñoom ñoo nekk si lalu sauvetage yi waaye nag bésu démb am na lu tolloog fukki nit yoo nga xamante ne ñoom daal nañ si ñàkk seen bakkan gannaaw nag ba mbas mi dugg see Sénégal ba tey nag wàññi nañ si lu tolloog 26 927 cas waaye ca noonee nag faj nañ si lu tolloog 22 145 waaye am na yeneen 6038 personnes yoo xamante ni ñoom dañ see daal di ñàkk seen bakkan jamono ji ñuy wax ak yéen nag lu tolloog 4143 ñu ngi ñuy faj si lalu hôpital yi. loolu sax mooy ndar képp xibaaru tey it leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal te leen wax nag bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñuy information au temps réel.